combat yi la deuxième combat yi mag yéen du tey tey ba yàlla def champion yi ñu war a waaw mais Boussine gars yi fu ñu toll. ah gars yi ñu wax rek. waaw si loo nee nag. comme d'habitude rek di leen xaar. yaa ngi si jàmm. waaw dañ fa naan rek. daa ngi laa mujj yëngu na de. trop. coow li bëri na. mooy loolu. lu ma tifi. loolu sama yoon nekk si. dégg ma. loolu sama yoon nekk. maa ngi siy dégg sa tur de. non man bàyyi fa laa ma def yooyu. mais soo toogee gis ñuy wax lu ñaawloo si làmb yow. mooy loolu. mais lamb moom gars yi dañ ko war di defar mais waruñu ko yàq. Abdou bi sifflé na xaaral ma dem fee ñëwaat. xaaral ma dem si lamb ji ñëwaat. Boussine nga booteel ma combat bi. waaw mais. waa kii ni mu ngeen boo. mais njool mi neewul doole de. ah njool bi amee neewul doole kay. njool bi neewul doole de. bu demee li mu mais ndaamali li mu ngeen boo nii. ama ji lan la nga boo. jooy na waat. day day la wax nga ko. waxoon naa la ko. ba kii sëñ Bamba. njool bi neewul doole. neewul doole. neewul doole. billaay. mais xanaa yaa ngi bëre lu neex. ragalul loolu démb la Babs VIP. ah kenn du la wax yow. Demba nag doo dara. waaw Demba la mën. Tako se. waaw Demba la mën da lay lekk. Demba ngi ñëw mi ngi si yoon bi. waaw ko Demba kii Demba ko mën kii combat. Tako se ngi adversaire Demba. ah mais Babs kii moom Demba du combat de. war na sëñ Bamba booy bee man Demba. non moom Demba du combat. lamb ji doy na waa tey lamb ji daa am jigéen bu dugg si géew gi. tey laa doog a doon a gis si sëñ Bamba. jigéen ci diggu géew. tey Babatu Serigne Ndiaye bi. Cheikh Ousou Bébé. mais mon ami ma artiste bu mag a mag bi. mais le meilleur. yaa wóor. mbokk bi yaay Ama Baldé mbokk bi yaay Pokola. loolu dafa leer. borom Pikine. yaa ngi direct si Pokola TV. maa ngi nii direct si Pokola TV yow xam nga ni maintenant nii la mën a mel. baaxkat bi ci réew mi sama xarit bi. kenn du yow. ngay dundal lamb di jàppale lamb ndax li ngay def ci lamb moo am solo. kontaan nañ ci yow bég nañ ci yow. mooy lamb nga may fii nii. waaw di bég tamit si ñun monsieur le maire Bamba Fall kontaan nañ ci moom ci initiative bi. ndax lii dafa neex barke unité bi ndax monsieur le maire bu defee lii suñu xol day sedd. Médina rek lañ am Médina lañ bëgg kenn du yow. Serigne Ndiaye loo koy wax Serigne Ndiaye 2. waa Serigne Ndiaye 2 di ko ñaanal jàmm ju bari ndax lii dafa bokk ci
Ndakaaru dafa bokk ci Médina dafa bokk ci lépp te day sukkal gox ndax ñun dañ koy def kap fooree kese moo ñu si tax a jóg waaw nii la Médina mel nii mooy Médina far iyo leeleele ñaalo goy naa ko daan jël def leen nank Pokola TV waaw waaw pasakun dulgun Parcelles à suivre yow may bu champion Papa ju baa dina yegg Papa ju jaxasoo na échange yi xala xale yi ci kaw suuf yëpp Papa ju li muy jëree ne si poul dafa bëri macha allah Aki du champion guerrier. Champion guerrier foo réer. Gars yi namu nañ la. maa lay doon gars yi. Gars yi si jàmm bu baax. ci comme alhamdulilah dañ la gis. lii ci comme ñu waajal jubilé bi rek. Yàlla baax na yàlla baax na waaw jubilé bi kañ la guerrier. Bamba la xar mu regret loolu. Bamba Fall. waaw Bamba Fall kon ñëwal jàpp ci loolu. Guerrier dafa war a def jubilé. maa la wax loolu. jaajëf. C'est champion. Combat bi dem na ñaari xale yaay ñu bëre Papa Yada Mbapat bi jaxasoo na nag